5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal nuyu nañ leen jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak chaîne bile di fi tataane xibaar ñu àddu ci lu ñeel xibaar yi sax nag ginnaaw rek kooke di Ousmane Sonko bi ko rek tribunal bu Ndakaaru daal di rek joxe ñaari weeru sursis maanaam da koy tëdd këram ak amende bi mu war a fay kile di Abdou Mbow moomee daal di nay dellusiwaat ci lu nu mel sax daal di tontu kile di Bassirou Diomaye. moomee Abdou Mbaye nag di wax ni dama bëgg rek tontu ki nga xam ne nag moom mooy Bassirou Diomaye Faye ci nag fi mu nekk nii am na ñoo xam ne rek dañuy rek bëgg suñu wàllu démocratie bi daal di dellu ginnaaw ñooñee sax nag mooy leaderu opposition bi nga xam ne nag jamono ji ñoom la ñu daal di jànkonteel ñoomee respecté wuñu benn yoon suñu institution ak suñu juge yi ba suñu magistrat beeg police ak gendarmerie ñoomee sax amuñu benn rek yar ak benn rek loo xam ni moom la ñuy tekk li lay jëm ci suñu wàllu institution bi ndax saa su nekk rek dañuy xot ci worma yi jëm ci nag wàllu état de droit tey jilee ñu taxaw di tàccu rek suñu justice bi nu mu tëralee mu mel ni kon dafa mel ni sax dogal bi da leen rek arrangé moo waral lu nu mel ndax bu fekkoon ni itam li mu def rek dafa wuute loolu ñoomee dañuy taxaw temb rek daal di bëgg rek indi ay jàmmaarloo fii ci réew mi di def rek ay manifestation loolee la Abdou Mbow daal di fësal ñu dem foofee ca yëmbal mu mel ni sax teer bi foofee nag dafa tage tembe demul dikkul foofee nag ca gaar bu yëmbal la ko waral nag bokk na ci rek askan wi génn woon rek di manifester wu foofee ca yoon ba moo waral nag dem beek dikk bi jëm ci teer bi lee ñoo ngay xamal ni kenn demul kenn dikkul mbokki ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi teewloo xibaar wéy leen di abonné ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf.